contrat à durée indéterminée yi nag bari ci lool moo tax dagg bi ñu ko dagg ñu jàpp ne yennuwul maanaam teguwul ci maandu teguwul ci njub teguwul ci jubal teguwul ci jubbanti te li ci gën a doy waar mooy liñ naan rupture décision unilatérale la maanaam ñoom dañ koo tànn rek te yëgoowuñ ci waxtaanuñ ci ak kenn loolu nag dem bi ñu ko yëkkatee démb ci kanamu premier ministre am ministre bu jóg daal di ciy wax loo xamante ni dafa waroo ak li am ndax wax naa léegi ne dama leen a dalaloon fii waaye yemuma ci waaye dama yor tous les documents officiels ay données personnelles la du ma leen ko mën a jox waaye kum ci yitteel dinaa la ko mën a wan yéen presse bi ba ngeen gis ne lii mu wax démb assemblée nationale wuute na ak li am 30 000 travailleurs yooyu ñuy wax ne dañ leen a wàññi loolu mooy méngoo ak li am la ñuy wax ci port de Dakar plus de 781 personnes yoo xamante ni wax nañ ne dañ leen a arrêté seen liggéey am na keroog ku ma ci dajeel fële benn soxna la maa ngi dajeeg moom fële ci booru Kayar mu dellu ci carrière yi mu ne ma port laa nekkoon mais dañu ma arrêté moo tax may dellu fii donc li ñuy wax kenn mënu ko dindi lu wér la suñu ci amul woon lu wér duñu ko wax gis naa sax démb loo xam moo ma gën a tristal mooy dañoo kiy jóg di wax dafa jóg expliquer ba pare nan ngay jóge ci ab assemblée nationale expliquer ay nit yoo xam dañ leen a tere seen liggéey arrêté seen liggéey ba pare nit ñi di tàccu nan la ñu mën a tàccoo ci liggéey yoo xam dañ ko arrêté loolu tamit dafay renseigner xëy na ci sunu réew fi ñu toll ak orientation bi ñu am moo tax dem moo wax premier ministre ne ko yow bi nga ñëwee ba tey kenn santatu la nga créer emploi défi majeur bi nga am aujourd'hui c'est la préservation des emplois trouvés sur place moom kenn santatu ko mu créer emploi parce que gis nañ ne télé googu moo waral tey wax na ko démb ndaw ñi toog leen li tax mu leen di téye fi mu ne mooy nee na renforcer nañ tey ji sunu surveillance maritime ba ndaw ñi mënatoo dem waaye dëj nañ leen waaye ñoom joxuñu leen liggéey li ci gën a doy waar mooy que ne non seulement dëj nañ leen mais léegi ñoo ngi leen di wutal yeneen yoon yoo xamante ni moom la ñuy demee bitim réew muy li ñuy wax migration circulaire te loolu ndawi Sénégal bés bu ñu naane woon ndox benn yoon ne migration circulaire dina am yoon ci li ñu tudde woon livre boobu tudd solution kon xam naa ne ndaw ñi dinañ am beneen comportement waaye nag yaakaar jeexul te loolu moo tax ma leen di wax ne leen fi mu ne nii muy ndaw ñi muy opposition bu Sénégal yaakaar naa fii réew mi toll ak li ñu dégg démb ak li ñuy gis jamono yi yëpp taxawaay jot na sëkk taxawaay boo xamante ni bu am solo la ngir fàttali ñii yor réew mi ne leen dañ leen a jiital ci réew mi waaye moomu leen réew mi dañ leen a jiital ci réew mi waaye lu leen neex def ci réew mi loolu nag taxawaay dëgg la laaj ngir lii am ñu mën ko arrêté parce que musiba la du jur jàmm arrêté liggéeyu jàmbur dafa doy waar drame social la ñoom ñi ñu tudde ay victimes te ma jàpp ne ñii ñu arrêté seen liggéey kenn gënu leen a nekk victime d'un système ils sont victimes d'un système léegi nag c'est-à-dire que mënoo ràññetle say victime ak yeneen victime la yow mënoo ràññetle say victime yoo xamante ni da nga leen di jox ay 500 000 ak ay 10 millions au même moment nga créer yeneen victime yoo xamante ni kenn xamul nuñ toll donc loolu ñun jàpp naa ne du mandu du jubal te du jubbanti boo xamante ni tamit dañu koy wax nii rek ci kaw leneen li nga xamante ni bëgg naa si ñëw toujours ci licenciement yi ak documents yi nga xamante ni c'est des documents à l'appui mooy que ne waxuma la ne dàq nañu ci port de Dakar waxuma la dàq nañ ci aéroport waxuma ne dàq nañ ci caisse de dépôt et de consignation CDC waxuma ne dàq nañu ci Dakar Dem Dikk ak yeneen liggéeyukaay yoo xamante ni tey boo ko nattee maanaam ay doomu Sénégal yu baree bari la te Sénégal ñëpp xam nañ ni mu tëddee soo dàqee benn nit ci liggéeyukaayam maanaam sànkoo benn nit ay nit yu bari ngay sànk premier ministre démb nag daal di wax ne loolu kenn politiser wu ko ñoom ñoo doon politiser dañoo yàgg a wax ñun ne Sénégal soxlawul proposant la soxla loolu moo tax jamono bu ci nekk ñun ñu leen di alerter démb nag bi mu waxee ne amul matière pour opposer wu ma xam ne ku réere li xew ci réew mi la bi mu waxee it ne li ñu yëkkati ci kaddu dafa aérien ma jàpp ne kon ñoom déconnexion am na ak jafe-jafe askan wi ndax buñ ne la ñii ñu dàq ñoo ngi taxaw di jooy ñoom ndax amatuñ luñ dunde nga ne loolu dafa aérien
ñu ne la am na ay doomu Sénégal yoo xam ci 312 personnes lañ toll soloon tenue Sénégal di bëccëgal Sénégal di guddil Sénégal bokk ci police ñu arrêté leen seenu liggéeyukaay nga ne loolu dafa aérien kon yow yaa aérien yow yaa déconnecté wu avec les véritables problèmes du Sénégal du quotidien du Sénégalais loolu nag j'en appelle à la vigilance de la presse ndax lu ne fàng kenn du ko jeex 312 personnes yooyu dama leen wax ne leen gisuma ci réew mi ci réew yu normal yi ñoo xamante ni dinañ former ay seeni doom ci force de défense et de sécurité ba pare daal di xëy bàyyi leen noonu ñu dem toog seen kër ak ñi nga xamante ni dàqaguñ leen te di wàcc dàq leen te ñu nekk ci guddi gu bët setagul ak ñi nga xam dañ leen doon xaarloo te ba tey jii gisaguñu dara ak ñi nga xamante ni tamit yéenewuñ ci ñoom lu dul daal di leen di jël ak seeni bagage dugal leen ci ay avion yóbbu leen fële nga xamante ni moom mooy Espagne ak doomu Espagne ñi nga xamante ni xëy na liñ doon xaar rek mooy buntu feeñ ba ñu mën a dellu si seen réew ñooñu moom amuñu benn chance xëy na pour dellu ci seen réew ci ñeenti at yi nga xamante ni moo fi dese nguur gi ñuy ñaan mu gaaw nekk une belle parenthèse pour qu'on puisse retrouver le Sénégal bi nga xamante ni jàpp nañ ne day nekk un Sénégal réconcilié avec ses valeurs fondatrices te valeurs fondatrices yooyu li ci jiitu mooy yërmande ci doomu aadama yi te nii ma gis ñuy doxalee jàpp naa ne yërmande amu ci. beneen question bi nga xam donc on sera très vigilant sur la question des licenciements te may sant bu baax di gërëm ñi nga xamante ni ñoo nekk ci kuréel googu yaakaar ñu ba ñëw daje ak ñun ngir ñu yëkkati seeni njàmbat. Encore une fois on a tous les documents yoo xamante ni confidentiels ay données personnelles mais c'est des documents yi nga xam dafay jëmmal ne li ministre bi wax dem premier ministre jàppale ko ci sur ces licenciements dara du wéru ci. leneen li ma gën a metti mooy li ñu ne licenciement yi ay licenciement politique la ay recrutement politique la woon donc licenciement politique la bu dee ñoom ñoo nangu ne recrutement politique la woon kon licenciement politique moom moo am te ñooñu ñu licencié gisuma ci burkinabé gisuma ci malien gisuma ci guinéen ay doomu Sénégal rek lañu document yi ma leen doon wax document yëpp a ngi nii preuve à l'appui c'est des gens qui ont été licenciés de façon abusive daal di ñëw am na ci ñoo xamante ni dañ leen indi document yi tegal la négociation bi ne la signer léegi nga dem beneen bi mooy dañoo dàq ñoo xamante ni dañoo amoon njëriñ am na ci groupe bi ku ñu recruter koo xam société ba mu nekkoon du ma tudd société bi dañ ko consacré ci at mi ñu jàll ne ci agent yi gën a xarañ la bokk kooku fi mu ne dañ ko licencier ak yeneen bi ma dajeeg ñoom it gis naa ne ay borom xam-xam lañ am na ci ñoo xam liñ dese pour dem retraite bariwul waaye rek jiiñ nañ leen ne ay politiciens lañ wala ki ñu fi nekkaloon daal kooku lañ doon jàppale moo tax ñu dàq leen Sénégal ñun ñëpp ko bokk donc loolu aussi il faut que ñu xam ko document yëpp a ngi nii wax naa léegi ay données personnelles la mais encore une fois c'est des données yoo xamante ni yu fiable la pour justifier li nga xamante ni mooy musiba yi ñu def loi mooy war a àtte lii et le premier ministre il n'est pas la loi donc moom li muy def mooy ñu dem fi nga xamante ni foofu la yoon féete nekk mbaxana ndekk benn pour ñu àtte loolu ci justice bi